Salut, bon, objectif exercice bi pour calculer si imbriqué la si imbriqué mooy 2 si ou plus fonction si bon 2 3 4 5 6 jëm kaw mais minimum 2 mooy si imbriqué. Maintenant exercice bi nii gestion patient la c'est-à-dire que dañuy gérer aide patient yi ku war a am aide ak ku warul am aide. dañu ne pour nit ki am aide foog mu am lu mu dee 50 ans ba pare nekk koo xam ne dafa marié c'est-à-dire que ni su dee dafa am 50 ans te marié wul du am aide su dee dafa marié te amul 50 ans du am aide wala lu ko ëpp aide bi mi ngi toll ci 80 000 francs. léegi sànq si biñ def précédemment mooy dañoo ubbi boîte bi dem fonction f de x mu affiché une valeur test logique valeur ci vrai valeur ci faux ñu remplir ko mais cette fois-ci si cellule yi la ñuy dem directement def fa fonction bi c'est-à-dire que à chaque fois boîte bi di ñëw day ànd ak égal la soo bindul boîte bi ça veut dire tu es obligé nga def égal nga bind égal ak sa loxo mooy dañuy def dañuy taxaw ci alignement wu patient numéro 1 alignement am ci suuf montant aide laay taxaw ma cliquer ba cellule bi positionné wu ma def égal léegi ma bind si su ma bindee si daf may proposer si fonction si existé léegi bu ma neexee ma bës tabulation pour mu afficher ma suite si bi su ma neexee ma def double clic ci si bi su ma neexee tam ma bës 5 bi nekk ci pavé alphanumérique su ma cliquer si bi mu jox ma si di ma laaj lan laa bëgg bind valeur ci vrai ci faux léegi damay cliquer ci âge du patient numéro 1 à chaque fois bu ma neexee mën naa utiliser patient numéro 1 parce que damay reproduire di test si l'âge que j'ai cliqué est supérieur ou égal à combien ñaar lañu wax 50 ans ma def 50 après ma def point virgule premier test bi def naa ko léegi mu def sama deuxième test puisque pareegu ba kon foog ma enchaîner deuxième test bi damay bindaat si ma cliqué waat mu wax si lan si léegi damay vérifier bi pas ndax marié la wala célibataire léegi mun naa puisque utiliser naa patient numéro 1 mun naa continuer ci patient numéro 1 ba mu jeex damay cliquer ci situation matrimoniale patient numéro 1 si ce que j'ai cliqué est égal à léegi Excel pour bind texte n'importe quel texte je suis obligé ma def ko ci guillemets bu dee nombre amul problème mais bu dee texte je suis obligé même bu ma defee 1000 su ma si yokkee a je suis obligé ma def ko ci guillemets parce que Excel considère ko kon nombre mais texte dafay considère léegi damay def guillemets mooy 3 bi nekk ci alphanumérique égal marié léegi ma tëj guillemets bi après ma def point virgule léegi test yi jàll na c'est-à-dire que ne def naa sama premier test si ce que j'ai cliqué est supérieur ou égal à 50 ans point virgule ma defaat deuxième condition bi si ce que j'ai cliqué mooy situation matrimoniale égal marié bu dee li ma cliqué marié la léegi à chaque fois condition bu jàllee war na mën a am 80 000 kon dama koy defal 80 000 après ma def point virgule léegi ñeneen ñi bu ñu amee 80 000 ñeneen ñi 0 la ñuy am c'est moo tax sax loolu mooy particularité condition si parce que boo filtré ñii bu ñu amee lii ñii la ñuy am c'est-à-dire que ni ku amul aide ku respecté wul ku dee rek képp koo xam ne am na 50 ans te nekk célibataire du am aide c'est-à-dire que ñooñu ñoo moom 0 yi nga def 0 su ma paree damay tëj parenthèse bi damay xool ñaata yoon laay parenthèse bi 2 fois laa ko ubbi boo xoolee ci kanamu bleu bi ak ci kanamu rouge bi 2 fois laa ko ubbi kon 2 fois laa koy tëj moo koy tëj 2 fois su ma paree boo bës entrée léegi boo xoolee 80 000 la def pour première valeur léegi damay cliquer ci patient numéro 1 suuf boobu valeur bi 80 000 laay cliquer ma taxaw ci point bu vert bi boobu nekk plus ma reproduire ma xool ba patient numéro 10 ma bàyyi mu ngi nii léegi boo xoolee
patient numéro 1 am na 80 000 parce que dépassé na 50 ans 60 ans am pare dafa nekk koo xam dafa marié léegi ñu xool ci keneen patient numéro 7 wala patient numéro 7 50 ans la am ça veut dire que ni waroon na jàll fii mais li ko téye mooy célibataire la moo tax mënul jàll pareil pour patient numéro 8 69 ans la am célibataire patient numéro 10 tamit 50 ans la am célibataire c'est-à-dire ni lu tax jàll ñu première condition bi jàll nañ ko mais deuxième condition bi dañ leen téye à chaque fois merci de votre compréhension